Assalamualaikum gay ñu na leen dalé na jamm ñu ñëw ci xibaar yi drama foot info la ñu ñëw ci li amant ci ngone wala gay manam digënd Sénégal ak ñi di Togo ñom ñoo doon dajé way Sénégal mom mo dal di wan jël ak roplan dem fekk ñi nga xamné ñoo di Togo légui nak lolu soxolon éliminatoire bi nga xamné mo di Mondial 2026 ginaaw bu ñu doré Sudan di Sud waran ci tek ñi nga xamné nak moy Togo ñëpp dal di wan o manko yaakar ni day am waye lolé dafa muju nax say yaakar jojé da muju yaké ku ndax kini ko tek modi course bi di Aline Cissé duma wax kay ndey dara manam kini waxal dal moy course bi nga xam modi yor ay joueuram ñakal na len confiance ba joueur yep ken amatu ci confiance ci sa bop ndax ku ci yor bal sax fini tay jangi xalaat ni suba do yorat bal bi wala bo bula départ ro tay bu suba do départ taxna sax ñom ñep ken amatu ci benn confiance ndax kilen ko tek moy borom resté yi di Aline Cissé mi ci bop bu reuy bu deuguer bi nga xamanté ci ken xam lan la bëgg waye nak bravo manam sapu ki nga xamné modi Edouard Mendy bi nga xamné mo nekkon ci kangi tay jilé man nak gaay yag na wax ni Edouard Mendy man ci kang moma gëna doy ndax profilam vraiment wax deug yalla daf ma gëna doy di tek ay Seydou Dieng wala ay Moridi Diaw lolou man personnel la engagé man lolou man daf ma man moma neex Aline Cissé ki nga xam modi Edouard Mendy ci kang yalla xamna ni man moma gënal ñeneen ñi nga xam ñoo ci camp ñeneen ñi nak ay jambar la mais Edouard Mendy profilam vraiment man doyna ma ci ay camp tay wané nako tay ji ndax arayam fa def bu ci nek balde bi la won bu ko deful won lambay man na daldi ñaaw ñi nga xam ni ñoo di ciël yi nak tay ji ciël yoyu tay teuna ñi nga xam ni ñoo di de nga mame gaynde Sénégal yi ciël yi teuna len ndax ab ciël tay bu ne bëna te gaynde kon gaynde ga manes nako wowe mous ndax lin football ken xamul ban football ken teggu ñuko borom wër yi ndax bu ngeen xolé ki nga xam modi Aline Cissé classement bi mu def tay ji ñepp ko critiquer dafa football presque football na lu tollok 70 minutes yo xamanteni ci amul attaquant point ginnaw bi ci la indi ki nga xam modi Nicolas Jackson te bi indi Nicolas Jackson tout daf ko don corriger ndax dal ko don corriger li tax mu ko don corriger moy wané na fa lu tax sax mu ni yaay ki nga xam modi Aline Cissé ndax amna fa ay occasion de but yo xam yu ci nek bal danger la yo xamanteni yépp mëna na fa mëna na dugg lolou ne ban départé ba match bi toll fofu amu fa Sadio Mané amna fa ab bal bo xamanteni ci digg kay la taxaw ñu jox ko mu raté ko door ko ci foka neex xolal lolou lepp nga ni yow da nga bëgg nek leader ci équipe bi lolou lepp nga ni yow da nga bëgg dem mondial ba wala da nga bëgg dem CAN ba jëlat ko benen yoon non non lolou li jëlut ab CAN li ni jëlu sax équipe newatan lolou leer la wax li jëlu sax newatan kon li ni lu jara soppi la lu jara wajjar la Alisson bi ku jara waxal la manestu la ndax wax ni nak li di CAN bi ñu deggmal bi ci dem lolou mom c'est force mom moy dem mondial bi ñu deggmal it mom moy dem mais buñ fa joggé way lillahi wa rasuli nan ñu waxal ci ki nga xam modi Aline Cissé mu abal ñu tak ay kakam ak debesam takal ëmbëm mu dem fuko sop ñu andul ñu keneen ñu xol ba xam ku neexa waxal ko xamanteni ci xamna li football Aline Cissé ay bëtt la yor akum xel dekk ci rew mi mu gënu ñu xam joueur yi gënu ñu xam football naam mom la yalla jittal ci bop classement bi mu sélectionner ko def ya mais ñun ay bëtt lañ yor dañuy xam football wala bok dañuy xam astour ci football xam lu wara nekk jaar nañ ci football xam nañ li football dañuy football kon xam nañ football Aline Cissé du mom rek mo xam football tok ci bank bi lu ko neex def bu waxe muy du diglu ken pourquoi du diglu ken yow sam xel baxul ngay do diglu ken chaque jour boko day def ci goute la la jeme mo waral yi muy def ni yow yaangi football contre Sudan di Sud fi ci sam rew dara baxu ci ñi wax no pegun ak say wer nga wolbeti ko defat li tay bu waxe nga ni xuj xujeral ni wax nga na ay duguli fi genn fi wala man naqaruma ci am ak yalla rek xam mars bi sax man muju mako seral mo mu jeex ndax am naqar ken xamul mars bi lan lay saf ken xamul newetal la ken xamul lan la ken xamul footballu mbedd la joueur bi ma gëna sof ci joueur yi ken ko ci nekk tarax deggo ak sa morom deggo wa xulo bu dul jeex ak wax ju dul jeex ken ko na yaw la ak yaw la lolou moy lan